abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal. mbokk yi ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane waajal yawmal qiyaamatil akbar waaye itam ñu koy teg ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam nam ko daan waajale ak nam ko daan yittewoo ba mu daan feeñ ca jëmmam ja. mbokk yi am na benn xadis boo xam ne Tirmidi soloo na ko kudul Tirmidi sax soloo na ko ci sanad bu wér ñu jële ko ci ibnu abbas radiyallahu taala anhuma abdullah ibnu abbas mu ne abu bakrin radiyallahu taala anhu dafa masa jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah qad shibta ne ko yow mi yàlla yónni yow dey sa bopp bi bejjaaw na xaat. qaala sallallahu alayhi wa sallam shayyabatni huudun wal waaqi'atu wal mursalaatu wa amma yatasaaluun wa ida shamsu kuwirat. yonente bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Abubakar dana ko waaw yow day da nga xëy rek sa karaw gi bejjaawandoo lu waral bejjaaw bu gaaw bi. mu ne ko dara waralu ko lu dul saar yi may bëgg a tudd. ñu ne ko yéen ak yan la mu ne saaru Huud ak saaru Waaqi'a ak saaru mursalaat ak saaru amma yatasaaluun ak saaru ida shamsu kuwirat. nee na juróomi saar yi daal ñoo ma def xalaat ba ma bijjaaw xaat. des fois bijjaawu souci day am na koo xam ne souci moo ko bijjaawloo bijjaawu souci muy ay xalaat. ndax juróomi saar yi mu tudd muy Huud ak Waaqi'a ak mursalaat ak amma yatasaaluun ak ida shamsu kuwirat aaya la yoo xam ne day nettali yawmal qiyaam ak yu raglu ya nga xam ne moo fay am. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng leen settantal leen teewlu leen xalaat yam ko jural moo sabab ci moom bopp bi yépp ba jaaw ndax ma ngay xalaat ay responsabilité yu rëy rëy waaye yan bu diis bi nga xam ne yàlla yan na ko ak yitte yu rëy yi nga xam ne yàlla sant na ko mu taxawe ko. te moo ne de yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba muy xalaat yawmal qiyaam ba mu koy jural muy bejjaaw fekk na yàlla ne woon ko inna fataxna laka fatxan mubiina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. fekk na yàlla ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, sa bàkkaar yi nga def ak yi nga defagul,
waaw ginnaaw ki nga xam ne moom la yàlla jox assurance boobu jox ko garantie boobu jox ko sécurité bu doy ne ko jéggal naa la bàkkaar yi nga def ak yi nga deful kooku mooy xalaat yomal qiyaam ba mu koy jural jaaxle ba jaaxle yooyu di def ci moom stress ba muy teel a ba jaaw kon ñun ñi nga xam ne xamaguñu fu ñu féete nag amaguñ benn garantie amuñ benn assurance amuñ benn sécurité ci sécurité yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am kon nuñ war a def nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróomi saar yi ñoo ko bi jaawloo Huud Waaqia Mursalaat amma yatasaaluun ida shamsu kuwirat mbokk yi ñun lan moo ñu bejaawloo pourtant question bu rëy la boo xam ne kenn ku nekk war na koo poser boppam waaw lan moo ñu bejaawloo lu jar a bàyyi xel la mbokk yi moo ne de lu jar bejaaw am na de bu xalaat doon am waaw bu xalaat yi yëmutoon rek ci lekk ak naan ak sañseek dëkk fu rafet ak oto bu jekk bis bu set nag ñu ngi gis loo xam ne menace la ci diine ji loo xam ne jaroon na di xalaat ba bejaaw weex tàll ndax foo tollu nga gis ay ONG ak i organisation yoo xam ne ci li ñuy dox mooy luy yàq jikko yi rek di promouvoir ay anti valeur rek ay contre modèle rek waaw tubaab bi fu mu toll di ñu gën a not di gën a exploiter suñuy ressources loolu yépp waroon nañ cee xalaat ba mu jural ñu ñuy gaaw a ba jaawle ay organisation yoo xam ne ay féministes lañu ñuy ñëw léeg-léeg sax ñuy bëgg a jiital jigéen ci góor société bu jigéen di jiite loola nag wax dëgg yàlla bu ñu demee ba autorité bi nga xam ne jëkkër ji waroon na ko am ñu jox ko soxna si loolu day lu jar a xalaat la bu ñu demee ba boroom kër bi sañu te yar soxnaam sañu te yar ay doomam ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñoom lay ragal su boobaa itam lu jar a xalaat la suñu demee ba nga xam ne école yi programme yi ñu fay jàngalee du jëmbat ci doom yi ak sët yi ay jikko yu baax du def ci ñoom yar du def ci ñoom jom ak jombulu su boobaa day loola jar na xalaat bu baax a baax bu ñu demee ba boroom xam-xam yi li ñu ndamoo mooy di xamanteeg autorité yi di am ak relation ak ñi nga xam ne mooy les tenants du pouvoir di wut ay ndomba tànk ñu leen di bindal ay chèque boroom xam-xam bi fa mu waroon a waaraatee waxuk dëgg ma ngay tagg rek ñi nga xam ne ñoo yore pouvoir loolu day war nañoo xalaat loo ba ñu bejaaw bu ñu demee ba conscience politique amatul bu ñu demee ba ñàkk gi di gën a tar bu ñu demee ba li nga xam ne moom lañ doon dundee mu jiitu nekk denrée de première nécessité augmentation des prix di ci am njëg yee yokk ay flambée des prix des denrées de première nécessité yooyu yëpp di am war nañoo jaaxle ceeb a ngi yokk diwlin a ngi yokk gaz a ngi yokk yeneen ak yeneen a ngi yokk mbokk yi bu ñu demee ba njiit yu baax amatul loolu day war nañoo xalaat loo ba ñu jur jooy ba mu jural ñu jooy waaw kon nag mbokk yi ñaari yittee fi nekk yittey àdduna ak yittey àllaaxira boo ca jiital rek na saxal nga ba ca des képp ku jiital yittey àdduna na saxal na yittey àllaaxira waaye ku jiital yittey àllaaxira day na saxal na yittey àdduna ndax ñaar yooyu kat naqiidaani laa yajtamiaan diddaani maanaam ñaari mbir la yu antagoniste kon mënuñoo daje ñaari yu antagoniste comme lu mel ne ki safara ak ndox dañoo antagoniste mënuñoo daje moo tax yonent bi salaam daan wax ne man jaala al humuuma hamman waaxida hamma axirati kafaahu llaahu hamma dunyaahu wa man tashaabat bihi lhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali llaahu fi ayi awdiyatiha halak kon képp koo xam ne dangaa jël yenn yitte rek jenn yitte rek nga teg ko sa kanam ne moo la tax a jóg moo lay tax a liggéey te mooy ittey àlaaxira luy tax nga mucc àlaaxira yàlla dina la yoral sa àdduna kon képp koy liggéeyal àlaaxira sa àdduna bu mu la tiital yàlla la koy yoral waaye képp koo xam ne yaa ngi xalaat rek
mbiri àdduna nu ma réussir ci àdduna jàpp ne dundi gi fii la yem jàpp ne réussite daal benn réussite dong la te mooy réussitu la vie terrestre su boobaa day àdduna dina la masa wor ndax doo xam sax fan la sa ruux di wadde booy xëy di faatu. ñaata nga gis koo xam ne amoon na ay entreprise yu mag di ko gérer amoon na ay société yu mag di ko diriger koo xam ne tabaarakallahu ay compte bancaire lam ci amoon ay somme yu 10 a 10 la ca dencoon mu xëy faatu wuute ko. ñaata ngay gis ku mel noonu. ñaata ngay gis koo xam ne dafa amoon njariñul àdduna ci koñam ba nga xam ne lu masaane xew ci koñam bant sax bala ñëw koo yëkkati dañ naan du ñu yëkkati bant bii de li feek diw ñëwut mu xëy faatu. waxuma la ñuy yëkkati bant waaye ña ngay toj ay bâtiment sax te duñ ko yëgal ndax lan bokkatul moom bokkatul. kon loola lu jara bàyyi xel la lu jara liggéeyal la. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon modèle bi gën a rëy royukaay bi gën a màgg ci xeetam. mbokk yi moom day samp gum sampoon àllaaxira ci kanamam am gum amoon jenn yitte rek mu yitte yi nan lay mucce ci àllaaxira loolu moo taxoon mu doon xalaat saar yooyu nga xam ne ñooy waxtaane ci àllaaxira muy juróomi saar yooyu ñu tuddoon ba mu juraloon ko boppam bi teele ba jaaw lool ba jaaw bi teel a fees. moo tax ñu ne képp kuy yar biir yow di xalaatoo li jëm ci àllaaxira di yar biir bu rëy rek waxuñu nag yàlla nattoo la ko wala mu doon bind ci yow waaye képp koo xam ne itam tabaarakallahu da ngay ragal ba jaaw kon day xalaatoo àllaaxira. ragal gi nag mooy lan saa yu naree feeñ rek nga ñuulal saa yu naree feeñ rek nga tent tabaarakallahu bàyyi ko rek mu feeñ moo gën ndax teraanga la waaw. kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi noonu fonk gum fonkoon muccuk àllaaxira taxoon na ba da ci daan ñaan lu bari bokk na ci allahumma laa taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. yow yàlla ay waay yàlla boo ñu nattoo ñu jël suñu yitte ji gën a mag daal di koy joyal ci àdduna. yàlla boo ñu nattoo ñu jël suñu temps bi ñu war a def ci gëstu xam-xam ñu yemale ko ci gëstu xam-xamu àdduna. kon ndike yitte ji gën a màgg ci jullit mooy di yitte woo nan lay mucc àllaaxira waaye di yitte woo rek kër yu rafet baax na de oto yu rafet baax na de lekk ak naan sañse bu rafet baax na de waaye li gën a mata yitte woo gën a mata sonne nga xam ne boo sonnee ci fukk war ngaa sonn ci loolu junni wala ay million wala milliards yoon mooy luy tax a mucc àllaaxira. nga gis koo xam ne géeju na ci xam-xam diplôme bu dul diplôme jinne am na ko université bu dul université jinne ma nga fay jàngale ci aay lool ci mathématique aay lool ci médecine aay lool ci informatique ak yeneen branche scientifique tam na nu muy demee boo ko bindaloon turu Allah du ko mën a liir turu Muhammad du ko mën a liir Fatiha du ko mën a jàng taaya munu ko tabaarakallahu kooku sonn na ci xam-xam waaye xam-xam bi gën a jaadu bu gën a am priorité sonn ca de ndax xam-xamu àdduna la sonne waaw. kon loolu jar a bàyyi xel la mbokk yi saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ñu daan sonn lañu ci jël seeni yitte jayal ko ci àllaaxira ñu daan sonn lañ ci yitte woo luy tax ñu mucc àllaaxira. mbokk yi dinañ nettali benn scénario bu xewoon ci Seydina Ali ibn Abi Talib. Seydina Ali moo daan wax ne kunu abnaa al axira wala takunu abnaa ad dunya mu ne ngal la waaye nekk leen niti àllaaxira te bañ a nekk niti àdduna maanaam daal ngir yàlla bu leen nasax bu leen échec ba yittewoo àdduna di ci sonn di ci wut réussite te réussite àllaaxira jéemu leen ci dara. waaw benn waaye daa ñëw ci Seydina Ali ne ko man dey dama jënd benn terrain bëgg nga bindal ma acte de vente wala benn contrat wala facture nuñ ko mën a tudde rek dama jënd terrain daal bëgg nga bindal ma luy seede luy certifié ne terrain bi ci sama propriété la nekk ci sama moomeel.
Seydina Ali ba muy bind acte de vente ba wala contrat ba wala facture ba dane ishtara mayitun min mayitin ardan fi daaril mudnibin laha arba'atu hududin alhaddu al-awwalu yuaddi ila al-mawt walhaddu ath-thani yuaddi ila al-qabr walhaddu ath-thalithu yuaddi ila al-hisab walhaddu ar-rabi'u yuaddi ila jannatin aw naar. ndeysaan Seydina Ali waa ji dafa ñëw ne ko kii daf may jaay terrain ma bëggoon nga bindal ñu acte de vente buy wane ne terrain bi waa ji jaay na ma ko bés ni ki tey tuxoona ci moomeelu waa ji ñëw ci sama moomeel may propriétaire u terrain bi. Seydina Ali yu jàngat waa ji xool xaalam xool comportement am mu yëg ci ne kii daal bëgg gi mu bëgg àdduna ëpp na kon il faut ñu exploiter contexte bi ngir waar ko waar woo xam ne dina ci yége ne alaxira gën a jara sonne que àdduna ndax kii kat ni muy sonne ci àddunaam ku ko bàyyi ëllëg alaxiraam du jag. xam nga lan la ko bindal au lieu que mu bind ne diw sàngam jënd na terrain bi ci diw sàngam waaye dane ab néew moo jënd suuf ci moroomu néewam. suuf si nag mi ngi ko jënde ci kërug defkatu bàkkaar yi. kërug defkatu bàkkaar yi kër la goo xam ne am na 4 frontière benn frontière bi ma ngay jëm ci dee, frontière yu ñaareel bi jëm ci bàmmeel, frontière yu ñetteel bi jëm ci àllaaxira muy fañ régler jaam ñi fañ leen di comptabiliser. frontière yu ñeenteel bi nag mi ngi aju ci jaam bi fan la ko yàlla nar a jëmee muy aljanna wala safara. bu jaam bi naree texe mu dem aljanna, bu narta texe yàlla nañ ci yàlla musal mu dem safara. ndeysaan ma baamtuwaat ko Seydina Ali au lieu que mu ne diw sàngam jënd na ci diw terrain dane ab néew de jënd na ci moroomu néewam terrain wala ab néew jaay na moroomu néewam terrain. fi mu ko koy jaayee mooy ci kërug defkatu bàkkaar yi wala quartier wala dëkkub defkatu bàkkaar yi te mooy àdduna. waaw waaye kër googu am na 4 frontière. dëkk boobu di àdduna réew moomu di àdduna am na 4 frontière. benn frontière bi ci dee la jëm. benn frontière bi mooy côté bi nga xam ne réew mi ngi frontière oo ak dee. frontière bu njëkk bi ci dee la jëm. bu ñaareel bi bàmmeel la jëm. bu ñetteel bi àllaaxira la jëm fa ñuy régler jaam ñi. bu ñeenteel bi nag soit àjjana wala safara. waaw fa qaala ar-rajulu maa li haada ji'tuk. waa ji nag Seydina Ali da ko wax waxi xel moom nag dégluwu ko ak xel. udnun waa'iya, une oreille consciente, une oreille intelligente. moom dégluwul waxu Seydina Ali bi avec une oreille consciente. waaw Seydina Ali yu bëgg mbir ma gën a leer mu toftal ci ay bayit ay poème mooy fa muy waxe ne an nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salaamata fiha tarku ma fiha laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti yabniha fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuha wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha. ma jàngaat ko dane an nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salaamata fiha tarku ma fiha laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti yabniha fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuha wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha.
Seydina Aliyu ci abiyaat yi dafa ko wax ci gàttal rek ne ko an nafsu tabki ndeysaan nee na am na koo xam ne bu ko yëgal ruuxam gi mu àndal mi ngi jooy te la muy jooy mooy àdduna si mu nekk yëg na ne saxul, dund bu éphémère la mais du dund bu éternel. Éphémérité boobu la yëg ba nga xam na ne ginnaaw kër la goo xam ne boo ko bàyyee mu bàyyi la, boo ko bàyyiwul mu bàyyi la, kon li ci gën a sedd mooy teel koo bàyyi bala mu lay bàyyi. kenn ku ne nag sa bakkan, sa ruux mi ngi jooy di wax loolu. waaw kenn ku ne ruux bi nga xam ne mooy sa raison d'être, mooy tax ngay dund, mi ngi ci yow naan ay waay àdduna, di jooyal àdduna naan ay waay yow jëmm ji te ngaa wan ginnaaw àdduna, ndax àdduna këru waraate la, kër la goo xam ne loo fi yàgg-yàgg da ngay tàqalikoog moom, bàyyi ko wan ko ginnaaw dem. loo fi dajale lu mu bari bari da nga koy wan ginnaaw dem. ginnaaw nag kër la goo xam ne kenn saxu fi, dara saxu fi, kon nag lii muccal jaam bi day mooy teel koo bàyyi ak la mu amee bala mu lay bàyyi. ndeysaan mu ne itam kër la goo xam ne ku fi nekk ba sab àpp mat day boo ko wanee ginnaaw, ñaari kër yi benn rek nga ciy dem, te kër goo ci dem nag yaa ko tabax de. kër la goo xam ne képp ku fiy dund jamono ji ngay dund yaa ngi tabax kër gi nga xam ne moo ko nar a remplacer boo ko wanee ginnaaw. àdduna kër la goo xam ne képp ku fiy dund rek jamono ji ngay dund, ci say acte yi ngay posé, ci say jëf, boo ko yëgul, sa jëf yi mooy ciment bi nga xam ne ci ngay tabaxee kër gi nga xam ne moo ko nar a remplacer. ñu ne ko waaw jëf nu muy doone ciment bay tabax kër? mu ne waaw, suwaat jaam bi nekk ci lu baax, su nekkee ci lu baax di jëf lu baax, na bàyyi xel ne jëf ju baax jooju mooy ciment bi muy tabaxee këru àjjanaam. su nekkee di jëf lu bon, di jëf safaan, na bàyyi xel ne safaan boobu mu def mooy ciment bi muy tabaxee këru safaraam. waaw, allahu akbar. nee na waajooje keroog waaraate Seydina Ali bi moo ko touché, moo ko frappé, ba au lieu que muy continuer ci jënd kër ga, waaye dane kër gi day def naa ko waqfun lillahi taala, muy kër gi def naa ko hadiya, jox naa ko jullit ñi te yàlla tax def ko waqf. allahu akbar. waaw, waaraate wi dafa dal lool, nañ ci bàyyi xel. mbokk yi, anakan moo ci am oto mu joxe ko te yàlla tax? anakan moo ci am ñaari terrain mu joxe benn ba te yàlla tax? da ngay gis koo xam ne koñ bu ne, dëkk bu ne am na fa kër, am na fay terrain, te gis na koo xam ne ba mu xàmmee ba léegi mi ngi koy gis muy luye wala muy àbbi kër. fu mu dëkk tey bala muy mat ñaari weer dem na tuxu dëkk beneen koñ. ngay tabaxi kër rek naan samay doom laay tabaxal, samay sëtaat. ay waay, ana sa mbokkum jullit mi, ana sa mbokkum dëkkandoo bi, ana sa xarit bi, nga di ko bàyyi muy luye ka àbbi kër ak i njabootam, tumuranke googu. mbokk yi, nañuy dimbalante te yàlla tax, te xam ne àdduna moom saxul, àdduna wéyut, àdduna du xarit. waaw, kon mbokk yi, soxaaba yi seen yitte moo nekkoon àllaaxira. dañuy jële ci ibnu Mas'ud ci benn xadis boo xam ne Abu Nuaym wala Abu Naim moo ko solo. ñu jële ko ci ibnu Mas'ud mu ne jaa rajulun bi naaqatin maxtuuma, yani maxtuumatin, fa qaala ya rasul allah hadihi naaqatu fi sabilillah. qaal sallallahu alayhi wa sallam laka biha yawma alqiyamati 700 naaqatin kulluha maxtuuma. fa naraahu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yanquluhu mubasharatan ila al-axira fa yansarifu ar-rajul wa huwa yukabbiru wa yuhallil wa ka'annahu yanzuru ila nuuqihi 700
fil jannati wa huwa baynaha yarkabuha wa yaxlibuha. ndeysaan waaye yéen lii am na yaakaar de lii de lu neex la ku ci taxaw de da nga gën a góorgóorlu. Abu Nuaym dafa am lu mu solo ñu jële ko ci Ibnu Mas'ud mu ne dafa am benn bis benn waaye jël gëléemam yeew ko ci bakkan naaqa maxtuuma mooy gëléem gu ñu munnaal gu ñu yeew ci bakkan mu indi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gëléem gii de dama ko joxe hadiya te yàlla tax saraxe naa ko te yàlla tax jox ko julli ñi nañ ko jariñoo. yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da nga koo def rek te yàlla tax. waa ji ne ko waaw mu ne ko incha allah dinaa la wan ne lebal nga ku amuk fay dinaa la wan ne yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi. te loolu sax duma xaar ba yowmal xiyaam léegi laa lay wan preuve bi. keroog la yonente bi sallallahu alayhi wasallam def lu yéeme ci noonu rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jékki-jékki rek voyager ak moom yóbbu ko àllaaxira maanaam def benn genre voyage mystique voyage spirituel lu yéeme. jékki-jékki rek yóbbu ko ca monde invisible ba yóbbu ko ca aalamul xayb la leen di wan ne waa ji àllaaxira la demoon dafa def benn absence gisatuñ ko mu jékki-jékki rek ñëwaat dafa absenté rek benn instant kenn gisatu ko moom moo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu daal di toog ba si yàgg rek mu ñëwaat bi ñëwaatee li leen di wan ne ka demoon ak ki ñëwaat du benn ma ngay ñëw di wax allahu akbar laa ilaha illallah nam koy waxe ak ton ba mu koy waxe rek ngay xam ne kii wax dëgg yàlla dund na lu mësta dund gis na lu mësta gis ci àddunaam. ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo yóbbu ba àllaaxira mu wan ko ñaata gëléem du benn gëléem la saraxe woon te yàlla tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ko àllaaxira ñu wan ko 700 naaqa muy 700 gëléem kulluha maxtuuma yépp ñu ngi leen di munnaal yeew leen ci bakkan. mu ne waaw lii moom lan la ñu ne ko yaa ko moom de mu ne waaw fan laa ko liggéeyee fan laa ko yare ñu ne ko déedéet sa benn gëléem bi nga joxe woon te yàlla tax moom la yàlla di remplacer 700 gëléem muy 700 chameaux ci benn gëléem rek waaw. bu ko defee loolu day dëggal la yàlla waxoon ne mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi loolu mooy li ci nekk loolu la yàlla defal waa ji mais yonent bi da ko wan preuve bi xaarewu ko àlaaxira sax waaw. kon day wane ne boo joxee te yàlla tax yàlla dina la yokk ci àdduna yokku la àlaaxira. lii nag saxaaba yi daan ko dund ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxoon ñoom seen yitte jépp tabaarakallaahu mooy di liggéeyal àlaaxira waaw. waaye liggéeyal àlaaxira itam nañu ko teg rek ci cadre islaam maanaam ni ko islaam jàngalee waaye ni ko islaam itam définire islaam ca alquran yàlla daf ne wa man yabtaghi ghayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. waaw képp kuy sàkk mbaax képp kuy sàkku mbaax te tënkuwoo ci mbaax gi islaam définir cautionné ko nee na da ngay jëf ay neen rek da ngay yàq sa temps rek waaye li ngay jëf kenn du ko nangu bu yowmal xiyaamee pertement rek la lay jural. loolu itam lu jara bàyyi xel la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne yasiru nnaasu ila fustaatayni fustaati imaanin la nifaaqa fiiha wa fustaati nifaaqin la imaana fiihi. yasiru nnaasu ila fustaatayni fustaati imaanin la nifaaqa fiihi wa fustaati nifaaqin la imaana fiihi. mu ne nit ñi danañu mujj ci ñaari kuréel danañ dem ba
yàlla dina distinguer dina séparer ñaari kuréel yi fii ci àdduna nag du leer ma ne ko yan ak yan la mu ne kuréelu naafiq yu raxul dara ak kuréeli way gëm yu raxul dara kuréel boo xam ne ñi ko composé ay naafiq yu raxul dara lañ ak beneen kuréel boo xam ne ñi ko composé ay way gëm lañu ñu gëm yàlla ay croyant yu raxul dara waaw kon nañu fexe nag bay liggéey di bokk ci kuréelu way gëm yi te bañ a càggante gu ñuy dugal ci kuréelu ñi nga xam ne ñooy naafiq yi waaw yàlla wax na ci alquran ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila am na ci jullit ñi ñoo xam ne lañu digalante woon ak yàlla def nañ ko pacte ba ñu signante woon ak yàlla honoré nañ ko respecté nañ ko am ci ñoo xam ne tabaarakallahu ña nga daanoo ca toolu xare waaye am ci ñoo xam ne tabaarakallahu yàlla may na leen ñuy dundandi ba seen àpp ñëw waaye day changé wuñ modifié wuñ falsifié wuñu yoon wi leen yàlla rëddal kon nag mbokk yi nañu gën a bàyyi xel lu mel noonu nañu gën a bàyyi xel nu ñuy tënkoo tabaarakallahu ci yoonu islaam waaye itam di ko défendre bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw boo defee kon nañu tënku ci alquran tënku ci sunna waaw te bañ a tënku rek ci àdduna bañ a tënku rek ci ay loi yoo xam ne ñi koy def inspiré wuñ ci alquran inspiré wuñ ci sunna waaye seen bànneex rek ci la ñuy sukkandiku